Hi guys and welcome back to my channel. Today I'm going to talk about the difference between since and for. dal leen jàmm baax baax ci seen njàngum anglais tey li leen tey mooy différence bi am ci since ak for. C'est parce que des fois ñi jàng français wala sax les francophones ñi làkk français des fois dañ koy jaawale. Pourquoi? C'est parce que ñoom ñaar ñëpp since ak for ñoo ngi koy traduire en français par le mot depuis. Des fois moo tax ñoo koy jaawale. léegi pour leeral leen kañ la ñu war a utiliser for ak kañ la ñuy utiliser since dañ leen jox message yi di ñëw bi njëkk mooy I haven't gone out for 5 days. I haven't gone out for 5 days. Depuis 5 jours génnuma. Ok xam naa des fois confinement moo ko jàpp léegi pourquoi ñu utiliser for parce que foofu durée la ñu am moo tax 5 days durée la 5 jours durée la donc kon saa boo amee durée rek li ñuy utiliser mooy for moo tax des fois ñaan for a long time. For 7 days, for 6 months, for 5 years, des fois yu demee noonu quoi. For 2 weeks, for 5 years, for 7 days yu demee noonu. Et bu dee beneen bi mooy since. Ok mën nga ne I haven't gone out since Monday. I haven't gone out since Monday. Depuis lundi ba léegi génnuma. Ok pourquoi ñu mettre since parce que Monday point de départ la donc fekk na nga am point de départ wala événement wala des fois date lay doon boobaa. Since ngay jëfandikoo ok moo tax mu ne I haven't gone out since Monday donc kon petit récap su amee après for boobaa plus durée la ñu am quoi su dee since plus point de départ des fois une date lay doon yu demee noonu quoi ok kon loolu noonu tey am na yaakaar baax a baax vidéo bi dina leen jariñ ok li la wax ngeen abonné ok ko defee du ngeen tardé benn leçon ok guys see you later take care.